jërë ngeen jëf kilifa diine yi sàllaw la ak di leen ñàkk teggin ci réseaux sociaux yi taxaw nañu temm ci mu dakk l'observateur moo ko bind ubbil yéenekaay bi kilifa diine ci réew mi ñu bari ci ñoom dañoo mel na ñu yëgoo ci kaw gi ki ci njëkk yéenekaay bi nee nañu moo di Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre porte-parole xalifa général des Mourides keroog samedi ci cérémonie officielle bu màggalu Kazu Rajab gi fa la xam ne politiciens yi ak ni nga xamante ne ji noonu la ñuy doxalee nañu xam ne kilifa diine yi ñoo leen ëppale ci réew mi li ñuy xëccoo di fi àdduna ba tax askan wi di féewaloo loolee nañu xam ne moomuñu réew mi mu ne léegi nit ñi dem nañu ba dañuy ragal li ñuy ragal lañu xamul lan la ragal la wax ngir bañ ku la ci wax dara te loo wax ka la cay wax dara tegu ko fenn lu dul ci intérêt boppam ni ko Cheikh Bass Abdou Khadre ñaawlo l'observateur ne nañu noonee la ko Serigne Abib Sy moom Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh ñaawlo ci cérémonie officielle bu gàmmuk Jaksaaw gi nee na mbir yi jéggi na dayo ñoo ngi seetaan aka bay loo xam ne bu màggee du jur jàmm dem nañu léegi ba benn kilifa diine ñemetuta wax ci mbooloo ndax bañ ko ñàkk teggin te ñi koy def bàyyi lu ñu ko kenn ci Medina Baye dégg nañu Cheikh Khouraychi Niass moom El Hadji Ibrahima Niass muy ñaawlu songu gi nit ñi jugtee léegi jëmee ko ci kilifa diine yi te li ko jiitu yéenekaay bi nee nañu xalif général bu Medina Baye di Cheikh Mahi Niass moo njëkk a yëkkati kàddoom di ñaawlu ak a naqarlu ni ñuy saaga ak a ñàkkay teggini kilifa diine yi bés bi le jour nañu dëkk bi di Touba am na lu ko mitti lool ca la fa xewoon keroog ba fa Ousmane Sonko jaare Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre ay kàddoom ci yéenekaay bi muy xam le ne Touba dëkkub Serigne Touba la bopp ñëpp ko war a wormaal du ñu nangu kenn di ko yàq te it loolee jaral nañu bakkan sursoi nañu non seulement Touba am na lu ko naqari ca la fa xewoon fan yële weesu waaye ñoo ngi dànkaafu képp koo fa defati Les Échos bind ne Touba tegaat nañu politiciens yi ci seen place la yéenekaay ne ko boole ci kit di yedd ña fa doon def fi manifester ba salfaañi dëkk beneen mu di Géejawaay l'observateur ne nañu waa PUR di parti pour l'unité et rassemblement fa la ñu gonte woon démb ab meeting ngir doon màggal ñaar fukki ak juróom yi nga xam ne parti bi am na ko Vox Populi ne ca ndaje moomee fa la Ousmane Sonko leerale li tax keroog waa police toj otom génnee ko dugal ko ci seen fourgon blindé bi yóbbu ko ba këram Ousmane Sonko nee ne li tax police yi doxalee noonu moo di dañ doon bañ ñu dóor ko balu fital ci yoon yi moom Ousmane Sonko journal lay fa nañu yemu ca ndax nee ne leader yi ci opposition bi bu ci Macky Sall laalee kenn askan wi ca pale ba lañ koy fekk génnee ko ñu génn fa dem ci libération mi ñuy wax ne moom Ousmane Sonko am na keneen ci waa këram yi ku ñu jàppati Abdoulaye Thomas Faye la chargé de communication bu parti Pastef ca Kaffrine tuumay woon nit ñi ci fitna di appel à l'insurrection loole la ñu ko jàppee ni ñu ko jàppee ca Podor ñoom waa parti Pastef bu dakkul du jur jàmm ci waa kër Macky Sall yi yëral xët mu njëkk Walf Quotidien yéenekaay bi nee nañu ginnaaw lu ëpp ñetti millions ñuy dajale woon ci levée de fonds soxal nemmeeku tuuru Ousmane Sonko yi leader yu parti Pastef fële ci diwaanu Podor daje nañu keroog ci dëkk bii di Demet samp nañu fa bureau jeunesse patriotique lañ ci jublu moo di dugg ca Fuuta dajale askan wi muy mag di ndaw di góor di jigéen wax ak ñoom ngir ñu waajal élection présidentielle yi 2024 yi Walf Quotidien bind ne Pastef mi ngi lawal ay banqaasam ca Île à Morphil Niaguis ga ca Casamance libération ne nañu foofee toj na mokk na rumbax princesse de Niaguis Victorine Ndeye maire bu Niaguis doon it ministre microfinance yéenekaay bi nee nañu moo fa woote woon ab méga meeting àndoon ci nag ak leader yi Benno Bokk Yaakaar yi ca diwaan bu mobilisation bu rëy ca terrain Jifangor samp fa Macky Sall def ko candidat ci wote présidentielle yi 2024 yi yu jëm kii di Benoît Sambou bokk ci kilifa ya fa teewoon yéenekaay bi nee nañu xamle na fa ne Victorine Ndeye léegi ñun jàppee nañu ko suñu beneen Aline Sitoé Diatta borom parti RV dëgg moo wóor di Pape Modou Fall Tribune nee nañu moom ma nga woon keroog dimanche ci diwaanu Kaolack ab conférence publique la fa woote woon ngir doon fa fàttali askan wi ak diwaan li président Macky Sall liggéey ci Sénégal moom directeur emploi yéenekaay bi nee nañu jox na fay jeunesse bi message bu fort a fort jëm ci ñu wormal kilifa diine yi ci réew mi tegal na ndaw yi pexe yi nguur gi teg di programme xëy ndaw ñi ngir askan wi rawatina jeunesse bi mën a am liggéey ci yëngu-yëngu yi am ci réew mi ci week-end bi l'observateur mi ngi ñu cee wax journée d'excellence bi amoon ca Nioro keroog samedi la woon ci teewaayu ministre finance ak budget di Mamadou Moustapha Ba moo fa jël kàddu gi ñaawlu fa réseaux sociaux yi ak ni ñu tàmbalee sànq xale yi gën a taqe ci njàng mi atum DDN info groupe WhatsApp la 76 693 89 04 abonnement 16 ans chaque fin du mois 16 ans foofu la mbokk yi njàng mi atum 2022 yéenekaay bi nee nañu moom la IEF ak conseil départemental bu Nioro tànnoon ci ñoom lu mat téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-benn doon leen sargal ak a neexal ngir gën a dooleel wàllu njàngale mi pàcc mi ak yëngu-yëngu yi ci am direct ci news mi ngi ñuy def ne lu toll ci ñeenti weer ci weer wi travailleurs yi ci collectivité locale yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu santé bi nekk ci gréew te boobee ba léegi dégguñu société civile bi ñu wax ji naka noonu it way politique yi pattiral googee ci am yéenekaay bi nee nañu moo jaaxal lu bari beneenub laaj bu sampee ci beneenub yéenekaay moo di ci la Tribune lu aju ci rapport bi fi Cour des comptes siiwaloon mu jëm ci niñ doon doxalee xaalis bu fond force Covid 19 bi am ñu ci joxar bi baaramu tuuma ñooñee lu journal bi laaj ana fan la ñu toll ak ñoom